moo tax nag procureur daal di autosaisir nañ ko wool bu ñëwee mën a am ay kàddu yoo xamante ni ay l'enquête lañ ko mën a tuddee bu ñeel dossier boobee yaakaar nañ nag bu demee dana ñibbiwaat ca këram bu ci jàmm ndax loolu lañ koy yéene suñu papa la waaye itam bu jógee ci lii dana tax keneen ak ku dul moom sax dana ci jëlee leçon bu baax a baax mais damay ñëw ba léegi damay des ba léegi ci yoon ak yoonal ndax mu jógee ci suñu papa Ngagne Ndiaye damay ñëw ci avocat yi ki nga xamante ni moom mooy Mame Mbaye Niang avocat yi nga xamante ni boobu ba léegi teggiwuñ benn yoon seen bët ci seen client boobu ci seen adversaire boobu di Ousmane Sonko ndax bëgg nañ yoon taxawalaat wala sax yoon defaat ci liggéeyam ba ñoom ñi ngi réclamer xaalis bu tolloog ci 500 millions ci seen diggante ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñoom avocat yi Mame Mbaye Niang yi. oui Lamine c'est très important ni nga ko waxee noonu la amee donc dossier Mame Mbaye Niang encore et encore Lamine. Oui. Dossier bu yàgg. dossier boo xamante ne ñun résultat la lañ xaar te boobaak léegi résultat génnagul. te nit ñaa ngay wax te Ousmane lu ko waay waxal xam ni dossier bi li mu ci wax bëriwul. digganteem ak Mame Mbaye. waaw moom nee na am na. waaw rapport am na moom mi ni rapport am na la mu wax bëriwul waaye kani rapport amul. moom wax na fukki wax ak juróom-ñett yu toftal benn. moom ak ay avocat am Ousmane ba mu waxee ba rabaadari ba mu génnee ba léegi waxaatul daf ni. Cour suprême nee na man mi Ousmane Sonko dama war a jox koppar Mame Mbaye Niang nanguwuma te ci ñàkk nangu googu noonu du ma toog rek ne nanguwuma waaye dama yónni sama ay avocat dem jaar fa ñu war a jaar ñu ni seeni avocat fan la war a jaar ñu ne dañuy dem. waaw ci ministre de la justice dem ci procureur de la République procureur général. waaw procureur auprès bu Cour suprême. bu ñu fa jógee ñu dem ci président Cour suprême. moom si boppam moo war a wax mbir mi recevable na wala irrecevable na foofu lañ toll. waaw léegi ci diggante boobu noonu avocat yi Ousmane Sonko danoo génnoon gannaaw ba nu génnee nag dañu ni li nga xamante ni mooy dossier Prodac. koppar ga daa génn te liggéey ba commencé gul problème bi yëpp foofu la ne. koppar gi génn na liggéey ba commencé gul. léegi nag ñu ni lan moo tax koppar gi génn te liggéey ba commencé gul loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu teg nii ngir. waxtaane ko loolu mooy problème bi koppar ga génn na liggéey bi commencé gul loolu mooy mbir mi léegi nag ñii ni au lieu ñu ñëw répondre ci koppar gi génn na te liggéey bi commencé gul googee waaw avocat yi wax ñu ñëw répondre ci ndax wax ñu ñun sénégalais yi ndax dëgg la ndax koppar ga daa génn te liggéey ba commencé gul waaw wala déet ñoom ñu topp ci am naam amul Lamine lii la Prodac li muy gudd li muy gàtt lenn kese la liñ ciy dégg Mame Mbaye yëpp liñ ciy dégg Sonko yëpp lenn moo am dan ni leen koppar gi lan moo tax mu génn te liggéey bi commencé gul layal leen loolu ay nit dee ci ay nit ñu tëj leen ci ay nit ñu xañ leen ci ñu nekk candidat élection présidentielle 2024 ay nit ñu torturer leen ci ay nit ñu xañ leen ci seeni ak seeni yelleef te leen kese la. waaw Samba Laobé Dieng moo commencé woon liggéey ba. yàlla def mu génn àdduna. ba mu génnee àdduna am ko uttu léegi ki ko uttu nag muy wuyu ci turu Amadou Niang. ay avocat Ousmane Sonko dañu ni. moom moomee sax moo indi lépp ndax moom moomee ba nu ko laajee. ni ko ndax lii am na maanaam pré rapport bi nga xamante ni Samba Laobé Dieng mi ngi ci doon liggéey. moom dañuy loolu dara amu ci. pré rapport amul dafa am ay affaires yu ñu doon saytu ci biir. ban ko saytoo ba pare daal dara amu ci dara amu ci góor la ñu xañee Ousmane Sonko. waaw ci dara amu ci góogee. ci la ñu ay nit deewee. ci dara amu ci góogee. ci la ñu gaañee ay nit. ci dara amu ci góogee. ci la ñu andiwee lu rëy ci réew mi ba fi ñu tollu tembe bu ñu koy fàttaliku sax du ñu neex ci dara amu ci. léegi nag ñu ni nag léegi dañoo toll ci 2026 ka waxoon ni dara amu ci. ndax ba léegi nii dafa taxaw ci dara amu ci ba léegi waaw wala déet. muy premier laaj. waaw deuxième laaj bi. kani woon dama lay traduire en justice muy Mame Mbaye Niang. ci dossier bi lan da nga ma diffamé. waaw nga ñu dem ci yoon. bañ demee si yoon. keroog dégg naa ay avocat Mame Mbaye Niang. naan Ousmane Sonko moo interjeté appel te loolu man musuma ko dégg. liñ ci am mooy ñoom ñoo dem yóbbu Ousmane Sonko ci yoon. muy benn gannaaw ba ñu échecgee Ousmane Sonko ak Adji Sarr. parce que ci boobu la ñu bëggoon na nërmeel Ousmane Sonko. parce que xam na ne li mu xam ci réew mi dafa bari. léegi ñu ni comme kay plan A jàllul nan dem plan B. Mame Mbaye Niang góorgóorlu defal la tout ba kii daal du nekk candidat.
Mambay ni leen amul problème nan dem ma yóbbu ko ci yoon waaye nag bu ma ko yóbboo ci yoon na ngeen def le tout ba ma gañe nan la ñu def heure bu ñu convoqué Ousmane Sonko bu génnee këram dem bay dem ñu ni ko ñibbi benn yoon la mës a taxaw benn yoon li ci des lépp te atte nañ ko ci instance yëpp bu demee bay génn këram ñu ni ko ñibbil su demee bay génn këram ñu ni ko ñibbil léegi ñu dem teg ci deram 2 mois ak sursis 2 mois sursis ak 200 millions mais 2 mois yooyu ñu dëkkoon teg dañoo dem ba si biir ñu xam ne 2 mois yi du ko teree nekk candidat ci 2 mois yooyu noonu lu ñu def dañoo interjeté appel dem cour d'appel ñoom si boppam ñoo dem cour d'appel léegi comme kay 2 mois yi ndaw na ñu ni kon nan leen def 6 mois bu ñu defee 6 mois du mën a nekk candidat ñu def 6 mois sursis ak 200 millions ba pare teg si contrainte par corps contrainte par corps mooy boo fayul dem kaso maanaam da ngaa war a fay force baa nga tëddi léegi nag ñu ni doyul ñu ni léegi nan dem cour suprême léegi bañ demee cour suprême moo xool ni lii daal mbirum politique képp la lii di contrainte par corps dama koy dindi léegi contrainte par corps boo ko dindee yaa xayti mu laa naa kay xanaa 6 mois sursis moo fay des ak 200 millions léegi loolu moo fa des ñaar yooyu moo fa des ndax contrainte par corps tëb na léegi nag yàlla def ne ñoom ñu bëggoon a dugal Ousmane Sonko far seetal Ousmane Sonko te Ousmane Sonko nanguwul woon sax amnistie bi parce que boo seetee ci assemblée nationale ñoom dañoo lànkoon ni fa te wuñ de léegi amnistie boobee nga xamante ni ñoom dañoo tooñ ba pare baal seen bopp maanaam ñoom ñoo tooñ askan bi rawale suñu xaalis rey suñuy doom tëj suñuy doom pare baal seen bopp nan la ñuy baalee seen bopp amnistie la ñu teg maanaam lépp lu ñu fi defoon amnistie bi effacé na ko léegi nag ci biir amnistie effacé na ko boobu ñu foog ni ñoom effacé nañ seen bos far yàlla bosu Ousmane Sonko lañ effacé ñoom muy 6 mois yi sursis yooyu la ñu effacé léegi lenn kese moo fa des muy lan 200 millions yi léegi 200 millions yi loolu la Ousmane Sonko ne ko fay ma la dërëm nan demaat ci yoon léegi Lamine 200 millions yooyu moo des ñu ni 200 millions yooyu moo teree dem Ousmane Sonko élection moo ko teree nekk candidat di dof lu léegi nag problème bi moo nekk ne li tax ñu relancer waat dossier bi li tax fi ñu toll nii seen fiti di tëf-tëfi li tax ñuy def seen génn tey lenn rek lañ bëgg dañoo foogoon ni wala dañoo foog ni la woon mooy ba léegi nan la ñuy defaat pour téqatal Ousmane Sonko pour bañ a demaat ci élection yi te loolu peine perdue la kon dossier mi ñuy dégg ñu koy relancer waat ngir xañ Ousmane Sonko élection 2022 kese ba pare dañu tiit beneen tiit bu ñu tiit mooy keroog gis nga bureau bu union des magistrats te ki nga xamante ni mooy Cheikh Ba jiite na ko demoon nañu Ousmane Sonko recevoir leen fi ñu toll dañu tiit seen génn te tey bii ñu naan Ousmane Sonko 500 millions lañ koy laaj 200 millions la ñu laajoon fi ñu toll 500 millions la ñuy laaj loolee lépp ci tiit la bokk beneen bi ci des waaw nee nañu Ousmane Sonko këram nga mu jëloon may koy doomam xam nga dañu ko bëggoon a jaay doole jël ay alalam nangu ko ci force ci la gaawee jël këram googee nekk ci cité kër góor gi dem jox ko ay doomam may ko ay doomam léegi nag ñoom dina xëy nañ suba fi ñu fël mooy Ousmane Sonko këram googu mu may doomam na ko jëlaat def ko ci turam ndax ñoom ñooy jël kër gi maanaam akub guerre par procuration boo xam ne moom borom guerre bi ci boppam nanguwul a dëgg fii Sénégal tànkam far yi la lay toog di yónnee ak di xëy suba di bind ak di jaarale ci yenn médias yi mooy guerre par procuration bi guerre bi du moom kese mais dafa am fu ñu koy jaarale ci ay canaux yu ñu koy jaarale pour mu mën a agsi ci askan bi Lamine ñii ciy caaxaan la ne gis nga ñun ñoo sonn parce que fi ñu toll cour suprême képp la ñuy xaar ndax dossier bi dañ koy attewaat wala ndax dossier bi duñu ko attewaat ñun fa lañ toog léegi nag ñoom ñoo toog ci fay leen ñu laajatuñu lii 200 000 500 000 la ñuy laaj sa kër gi jëlaat ko def ko ci sa tour maanaam loo xamante ni cour suprême la ñuy xaar yow ngay ñëw di jox sa bopp victoire te yaa fi toogoon ni gënu ak sama aqulaay taala rapport am na pré rapport am na te ma doole la ci lenn est-ce que xam ne ñoom ñëpp booy xool kenn ku nekk am nga ñetti kër te Ousmane benn kër googu dong la yor dañ ko bëggee toroxal lu ñu def benn kër lañ gis ci moom di benn oto te moom lañ bëgg a nanguwaat te moom lañ bëgg a nangu ci moom dadul gis nga ñi Lamine lii dañuy nax seen bopp wala dañuy jéem di diaboliser xam nga démb seen génnte bi dañu ni conflit d'intérêt dafa am fi ñu toll li leen déranger mooy Ousmane Sonko premier ministre nee na démissionné balaa moo dem fenn di kalaame kenn parce que am na prérogative jox instruction ministre de la justice mais ministre de la justice parquet la yam juge du siège ministre de la justice mënu fa yegg loolu moo tax tey lenteur yi ñu koy gis ci yenn dossiers yi
beneen ba si des ñu ni Samba Laobé daa commencé liggéey bi jeexalul liggéey bi képp ku yeggale liggéey bi dañ lay teg loxo te Amadou Ba moo taxaw fii ni mbir mi am na pré rapport am na léegi nag dafa am benn groupe bu ndaw boo xamante ni jotoon nañ ko lépp groupe boobu noonu ci ñoom la fuité léegi yéen ngeen taxaw ni ku fi defaraat rapport amul ku ko fi defar dinañ la topp si yoon Lamine man génn si seen caaxaan yi ñu ne gis nga ñun dañu am ay mbir yu gën a sérieux que yii ñun ay résultat la ñuy xaar lenn ran ko wax ni ko lan moo tax koppar ga génn liggéey ba commencé gul lii de mooy laaj bi taxaw de lii la wiiri wiiri gi yëpp benn laaj wiiri géeg jaari ndaari géeg lu ne lenn kese la xaalis bi génn na jàppoon ni Mame Mbaye Niang dafa namm Sénégal moo tax ñuy déclenché lii yëpp ngir moom mën a ñëw namu Sénégal kaso la namm kaso la namm bu lii weesoo mën naa teg tànkam Sénégal dama ni gis nga Lamine waaw la woon moo woon ne dégg naa leen ñu naan même magistrat yi ñoo fi nekk ñoom même attekaay gi ñoo fi ne dëgg la même attekaay gi ñoo fi ne léegi nag daan xool ndax dinañ atte dëgg gi wala dañuy xool leneen nan waxante dëgg fii nii ñi nekkoon di atte ba léegi ñoo fi ne di atte léegi ñoom la ñu nar a xool ndax cour suprême dina déclarer dossier bi recevable ñu jël ko jox ko instance boo xamante ni atte wu ko woon mu atte ko ñu xool ndax dinañ ko atte na mu waree wala duñ ko atte na mu waree xam nga ñoom xamuñu sax lan mooy fait nouveau xamuñu ko maanaam lu bees lu yeestu nekk ci dossier bi dañ ni la dossier pour ñu réviser ko ñett yi mooy taxaw waaw première chose dañ ni la ndax dafa am nit boo xamante ni ba ñuy atte ci dossier bi waxul woon te fi ñu toll mu pare pour wax muy benn témoin waaw ñaareel ba ñu ni la wa ilaa mu am ay documents yoo xamante ne ba ñuy atte boolewuñ ko ci woon waaw mu génn ñu atte wan mbir mi wa ilaa ñu ni la ay rapport yoo xamante ne ba ñuy atte bokku ca woon te génn ñu ne nañ ko ci atte waate te fii du témoin du document mais fii rapport la Ousmane Mondo yor na rapport yi loolu rek dafa mérité ñu ubbiwaat enquête bi atte waat ko te man je me suis dit que ni waroon nañ ko atte depuis janvier Mame Mbaye Niang janvier la taxaw mu ni gënu rapport am na pré rapport am na loolu rek kaddu yi bees la koo xamante ni dafa taxaw moom si boppam affirmé ni rapport yi am na boobu rek la ñu waroon a ubbi waat dossier bi mais nu ñu def dañ ko ba mu dem ba fële nag ba nga xam ne rëcc na daw na ba rëcc léegi taxaw di amee nit yi taxaw di tympaniser nit yi taxaw di bëgg a indiwaat di ñu divertir si ay dossiers yoo xam ne ñun résultat la ñuy xaar résultat képp la ñuy xaar léegi nag yow ndax moom dina mën a layal xaalis ba génn liggéey ba doog caa topp waaw wala déet lii mooy li ci gàtt ak li ci gudd moom laa la doon xoolal nii contrat bi nga xamante ni amoon na ci diggante société boobee di Green 2000 ak li nga xamante ni mooy Prodac bu Mame Mbaye Niang li ciy gudd ak li ciy gàtt ak la ciy gàtt ak la ciy gudd ak la ciy gudd ak la ciy gàtt yépp benn lenn kese la maanaam ordre de service bi daa génn te li nga xamante ni mooy liggéey ba commencé gul la génn ordre de service bi kan moo génne ordre de service bi ndax ordre de service bi jamono dañ ko génne caw la waroon a génn lii mooy li ci am parce que moom xam le ne ni contrat bi mi ngi am le 28 août 2015 kenn werantewu ko mu ne ordre de service bi ngi am 24 mars 2016 xam nga boo nee 28 août 2015 ba ni 24 mars 2016 xam nga da nga naan probable na parce que ba nu signé contrat bi en 2015 en 2016 la ordre de service bi génn alors que ni dafa waroon a am lu ko jiitu bu signature amee dañu koy approuver ba pare bu nu ko approuver daal di ko notifier bu nu ko notifier nag ba pare léegi ordre de service war a génn léegi signé nañ waaw approuver gu ñu notifier gu ñu ordre de service ba génn koppar ga génn léegi lii mooy question bu ñu koy laaj ndax mën nañoo layal loolu billaay Lamine lii de la mais ci dossier Prodac Pape Malick dem na ci mandat de dépôt buñ xóotalee dossier bi Mame Mbaye Niang itam yoon mënu koo teg loxo ci dossier bi waaw yow dossier bi maa xam nga ne digganteem ak Ousmane Sonko mais ci dossier Prodac bi mbaa xam nga ne rapport am na rapport amul bi bokkut ak la ñu waroon a liggéey de bii problème rapport la rapport am na rapport amul léegi loolu ngeen dem lijjanti moom Ousmane Sonko amul ñu lijjanti rapport am na rapport amul digganteem ak Ousmane Sonko mais Prodac dossier Prodac bi léegi dossier Prodac bi nag après ñun day mel ni yoon bu ci ñëwee day mel ni benn scandale rek boo xam ne dañ ko gis fenn bu bees ñu ni scandale bi kat génne nañ tant de milliards def nañ ko ci alors que ni milliards ya génn na dossier ba amul bokkul de maanaam lii ñaari dossier la rapport am na rapport bii affaire de da nga ma diffamé la affaire nit ak nit la affaire nit ak nit da nga ma diffamé léegi dafa des nag affaire de justice ak Mame Mbaye bokkul ba léegi bu nu ko jaabalee
parce que fii affaire de lapsus maanaam lapsus la commencé. IGE IGF ki waroon a wax IGE ni IGF. juum foofu la commencé. wax ji yëpp foofu la commencé Ousmane Sonko moo waroon a wax IGE ni IGF. léegi nag Mame Mbaye ne ko kaay jàpp naa la génneel ma fan la IGF waxee ni rapport daf ma épinglé xam nga Ousmane Sonko mënu ko génne. parce que du IGF IGE la. comprendre nga. léegi nag loolu nag lañ bëgg a téye Ousmane Sonko ni leen dafa lapsus la dafa juum. du IGF mais IGE la. léegi nag occasion boobu la ñu saisir bu wax ne Ousmane Sonko da leen a diffamé. lii dossier boo xamante ni tuumalante la bokkul ak yoon dem ba yegg si ci dossier Prodac. waaw daan ni nag koppar génn na liggéey ba des na bokkut ak bii de bii moo ko Ousmane Sonko képp la. képp dafa des Mame Mbaye ak justice. na ko ñu xamee noonu léegi ki nga xam ne mooy Pape Malick moom coordonnateur la ca woon dafa doon dossier léegi moom doon dossier moo ko ci dugal. doon dossier mi ngi ko doonee ci. mi ngi ko doonee ci Mamina Daffé. doon dossier moo ko ci dugal léegi nag c'est le donnante de dossier boobu ñuy wax. waaw ci biir doon dossier boobu. kam mu doon ci dossier ba kooku ma nga kaso. léegi moom mu doon dossier bi nag moom lan moo ci part de responsabilité ñu ne la moom lu toll ci 2 milliards lan na ko justifié ko une fois mu justifié ko amul problème day ñibbi mais bu ko justifié wul day dem kaso. loolu mooy ci mbir mi. dossier bi Mame Mbaye day dem ñaari yoon moo ko Ousmane Sonko la bii ñoom ñaar la entre góor ak góor kii ni ko rapport yi am na kii ni ko rapport yi amul léegi yi ñaaray dem ca yoon ñu xool rapport yi am na wala amul muy première bi. deuxième bi nag di nga dem ba àdduna dem ba mu yàgg ñun lam rapport Mame Mbaye Niang dañ koo woo lu tax ñu woo ko koppar ga génn na amaana lan waroon a liggéeyoon ko bokkul ba léegi. day wóy jiwaat mais boobu ba léegi mu toog di yabal ay avocat am ñuy wax comme ni nga ko waxee léegi muy xeex par procuration jàppoon ni ci dossier bii nga xam ne moo ko ñel diggante ak Ousmane Sonko mën na cee ñibbi Sénégal. ah mën nañ ko àtte tamit par contumace te waaw mën nañ ko àtte par contumace. mooy toog ñu àtte ko. waaw parce que Mame Mbaye mu gëwmatuma ni dina ñëw fii ci Sénégal gii pour wuy ji ci dossier bii gëwuma ko. mën na toog fan toog nag ñu àtte ko au lieu de Ousmane Sonko di ko jox 200 millions. moom mooy mujjee jox 1 milliard Ousmane Sonko moom mi toog di laaj këru Ousmane Sonko gi naan Ousmane Sonko na jëlaat turam def ko ci. moom këram la ñuy mujjee nangu jox ko Sonko. boole ci àdduna wëlngal këpp xam ni. ay nit dee nañ ci dossier bi ciy caaxaan. boole ci àdduna wëlngal këpp xam ni tëj nañu ay nit ci dossier bi ciy caaxaan. boole ceeg mag bu jëm taxaw ni lii amul justice ni ko am na. boole ko xañ ci gàcce boobu rek gàcce intercontinental la donc kon lii ay caaxaan la. lu nu bëgg a divertir la ban waree génn ñu bàyyi ba ñee génn ba fatu ñoom ñu doog a génn maanaam gis nga lii contre attaque la ay dil la lu ñu teg pour bañ Ousmane Sonko accéder wala bañ mu dem nekk li nga xamante ne mooy candidat ci élection yi di ñëw te Ousmane nee na élection yi bu ñu ko defoon 23h bu bokk lenn moo koy teree bokk ci élection yi mu ni maa bokkul. léegi nag bu fekkee ne nag timing bi da cee am solo. jamono ji ñu naan élection municipale. jamono ji ñu naan wàccaayu élection présidentielle. parce que bu ñu fàtte ne ñu ngi ci 2026 2029 début 2029 dañuy organiser ay élections mënut a weesu mars. te 2027 yi élection municipale day am. élection municipale day am ñu ngi ci 2026 wàccaayu 2027. léegi bu ñu jógee ci 2027 2028 day nekk wàccaayu 2029. léegi nag ñoom ñu bëgg fee indiwaat maanaam ci même période. même période bu ñu indiwee woon seen yii léegi si même période boobu lañ bëgg a ñëwaat indiwaat seen yii mais dañu xam ni boobu Ousmane Sonko la woon nekk opposant bii premier ministre la léegi nag li tax ngeen bëgg Ousmane Sonko tig simbi mbubu premier ministre am ngir ñëw jàkkaarloo yi yéen parce que fan ngeen ko teg waaw conflit d'intérêt fan ngeen ko teg parce que mën na jox instruction ñi nga xamante ni ñoo nekk ci justice bi Ousmane Sonko mën na jox instruction kenn parce que ki nga xamante ne moom moo ko ci responsabilité bi la nekk muy ministre de la justice parquet la yam demul siège juge du siège moom ministre de la justice amul fa prérogative moo tax nga gis ni tey justice bi lenteur yi ñu ciy yegg liñ ciy nemmeeku ak yenn dossiers yi nga xamante ni kenn jubluwu ci ndax bu ñu ko tegoon ci yoon mi mu tudde fi ñu toll dafa war a wuyu ci justice keneen ak keneen dafa war a wuyu ci justice li tax loolu amagul ba léegi moom ministre de la justice mënu ci dara di xam le que ni sax moom Ousmane Sonko amagul lu ko neex dëgg-dëgg ci daa am lu ko neex moom ñenuñu moom moo tee justice bi amul lu ko neex ci dossier léegi daal nañ ko def comme Lamine yëfi góor te lii yëfi ñaari góor la léegi nañ xaar Cour suprême buñ fi génnaatee du ma wax ci ñoom mi ngi noonu seen wax gi amul sens seen génnte bi amul solo lii ñuy laaj nii dañ koy laaj pour bëgg nit ñi wax ci ñoom tiit nag day def loolu ne nit Cheikh Ba
Ousmane Sonko recevoir na ko lañ fa wax nee nañ pour intérêt askan bi la tiit gi ngeen tiit ba tax ngeen génn ku nekk di wax tiit day def loo dit lu ne ñun comprendre nañ leen yéen ba ay avocat Ousmane Sonko génnee ba ci suba ga da ngeen a annoncé woon ni da ngeen di génn kenn gisu leen ngeen toog weer doog a génn kii naan la ay fait nouveau xamuñ sax lan mooy lu yees ci dossier bi kii naan la ñun ngeen jàppee ay dof kii naan lan ay dossier bi ngeen ni da ngeen a am lu bees dossier Prodac day lu bees neen dossier Prodac du lu bees waaye dossier Prodac du lu bees de maanaam la génn te attewuñu ko woon loolu mooy lu bees li maanaam la ñu war a atte boole ko ci dossier yii te boole wuñ ko ci woon. mooy fait nouveau yi. waaw loolu mooy lu bees lu yees li waaye dossier bi du lu yees du lu bees dossier bi sax damuñ commencé duñu soof tant que Cour suprême waxaatuñ ci Lamine buñ ci waxaat nañ am suñu fulla am suñu fayda résultat la ñuy xaar dem nañu bac joxe nañ sujet yi sëgg nañ bind nañ jox nañ ñu delloo nañ feuille ya li ci des mooy nañ xaar ñu noteel ñu léegi nag ci diggante noteel nañ ñu nag ak noteeluñ ñu yéen ngeen génnaat fi naan ay amul lu ci bees ak amul lu ci yees ñun taluñu loolu fi ñu toll ñu ngi xaarandi lan résultat la Cour suprême di génne te bu ko tegee ci yoon képp dégg dossier bi dañ koy déclarer recevable bu ñu ko tegee ci yoon képp nag laa la wax dañ ko déclarer recevable ñu jëlaat beneen instance dem jox ko mu àttewaat ko Dakar ak àtte woon amaana Thiès àtte ko wala feneen ak feneen àtte ko lii mooy li ci xew en tout cas daal xam leen ni ak nu mënti demee diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang nekk na dossier boo xam ne bu yàgg la boo xamante ni mën na sta fàttalikul sax ne moom moo xañ Ousmane Sonko ngir mu bokk ci élection 2024 yi nga xamante ni moo nekkoon élection présidentielle yi ba sax le président Bassirou Diomaye Faye te buñ fàtte ni dossier bi moo fal Diomaye dossier Prodac bi dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang moo fal Diomaye